professeur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Pape di nuyu ñi ñuy suivre. professeur tey dañoo bëggoon xam. maanaam ay xobu papaya. am naa vidéo yoo xam ne ñëwoon nga ci papaya ci boppam. papaya waaw nañ ci njëriñ yu bëree bëri macha allah neex na bëri njëriñ. waaw tey nag dañuy ñëw ci xob yi. xob yi waaw xob yi. xob yi professeur lan nga ñu ci mën a dénk. waaw xob yi Pape comme ni mu bëree ay vitamines noonu. bokk na ci njariñu xob yi maanaam ci wàllu ay góom ak yu demee noonu li ñuy wax la cataplasme. Cataplasme mooy loo xam ne da nga ko ciy taf. maanaam nit ki bu amee ay góom ak yooyu taf ci xobu papaya. mën na koy saafara. bu fekkee dafa am tànk yu néew yi. wala muy metti bu amee xobu papaya di ko ci taf noonu. mën na koy dimbali. bu fekkente ni tamit nit ki day nàmpal. te nàmpal boobu moom amul meew. maanaam amul soow. bu mu nàmpalee liir bi wala soowam bariwul. buy utiliser xobi papaye yooyu di ko def infusion. mën na am kii. mën na am meew waaw. su fekkente ni tamit nit ki xëy na karawam day damm. maanaam karawam du màgg. su amee xobi papaye yooyu tamit di ko raxasee karawam. donc mën na ko cee dimbali. donc su fekkente ni tamit nit ki dafa amee acné ay picc kanam. wala mu am karaas ci bopp bi. donc yooyu tamit buy utiliser xobu papaye yi mën na ko ci jàppale. su fekkente ni nit ki dafa amee foie. maanaam bëgg a nettoyer foie am. reste bi. day am problème ak yu demee noonu. su amee xobu papaye yooyu mën na ko ci dimbali bu baax a baax. di ko infuser di ko naan. su fekkente ni nit ki dafa amee lu mel ni diabète aussi. mën nay utiliser xobi papaye yooyu. def ko infusion wala mu di ko baxal di ko naan. su fekkente ni dafa am lu ñuy wax les douleurs articulaires maanaam tànk yi day metti wala articulation yeeg yooyu. su amee xobi papaye yooyu. baxal ko wala mu def ko infusion. di ko naan dina baax si moom. su fekkente ni dafa am ballonnement bi nga xam ne doon nañu waxtaanee sànq. su jëlee xobi papaye yooyu tamit def ko infusion dina baax si moom. su fekkente ni dafa amee indigestion bu lekkee du rees. wala rees bi du gaaw. moom it baax na ci. fekkee dafa am les vers intestinaux maanaam ay saan. xobi papaye yi baax na ci. waaw bu fekkee dafa am constipation tamit. comme ni ñu ko waxee woon sànq moom baax na ci. xobi papaye tamit day renforcer le système immunitaire. maanaam loolu baax na ci donc kon da nga gis ni. bëri na njëriñ. trop moom xobi papaye. macha allah loolu bëri na njëriñ. léegi nan lañ koy nit di mën a doser. waaw dosage bi boo amee quelques xob ñetti xob ñeent ba juróom côté yooyu. moom boo ko defee infusion ci litre ndox. man nga ciy naan kaas ba mu fees suba ak ngoon. 2 fois par jour doy na jarul 3 2 fois par jour. baax na incha allah. moom xob yi lewet la. xob yi. toxigul quoi. non toxigul. waaw kon c'est bon macha allah kon loolu yaakaar naa am na njëriñ professeur. partage boobu gars yi mën ko xam ndax bëri na kër yoo xam ne fii am nañ ay garab papaye te nit ñi doom yi rek la ñuy xaar mu ñor jëfandikoo ko mais xob yi moom dañuy bàyyi muy yàqu noonu. waaw kon ñu xam ci lii baax na ci. kay ay garab moom dañ ci am pap macha allah. macha allah kay. kon professeur jërëjëf. merci dañuy jox rendez-vous ñi ñuy suivre di jox rendez-vous tamit ci vidéo bi ñëw dinañ ñëw ci légumes yi parce que li tax ñu bëgg a ñëw ci légumes yi dañoo def constat. xam nga ñu bëri dañuy digle même yow mi sax da nga koy digle nit ñi ñuy consommer légume bu bari surtout légume crudité gi defe noonu parce que ferñeent yi ci loolu la ëpp lu mu nekk. léegi nag xam nga légume rek dañ naan légume rek quoi mais nag comme léegi jamono bi dafa indi loo xamante ni légumes yi ñuy bay genn wàll gi yëpp dañ ciy def ay engrais. engrais presque engrais chimique. kese lay légumes yi da ngay gis muy rafet nii mais en réalité dëgg liñ ciy wax ci médecine nekkul ci légumes yooyu. looloo gën a tax ñu bëgg nga ñëw si def ci ay leeral légumes yi nga xam dañuy faj am ay ferñeent jariñ nit nga wax nga leeral nañ yan façon légume la loolu moo tax ñu bëgg a def rubrique bi. parce que loolu gis naa ne c'est très important. c'est très important. waaw léegi dafa am légume ak légume. voilà kon professeur rendez-vous vidéo bi. jërëjëf merci incha allah jërëjëf.